كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى وعلى الآل والأصحاب. mbokk yu tedd yi ñi ngi gërëm borom bi azza wa jal mi nu may ñu dellu siwaat ci bëccëgu weeru koor tey di suñu ñaareelu waxtaan ci weeru koor gi. sunu borom may ñu fekke ko, may ñu wér, ñu ñaan ko yàlla na nu gunge ak wér gi ak tawfiq ñu mën a woor ba koor gi daanu, ba koor gi teer, lépp ànd ak ngërëmam, suñuy jaamu yàlla mu nangu ko, suñuy naafila guddi, suñu njàngum alquran, suñuy saraxe, suñuy conseil yi ñuy joxante ci suñu diggante, suñuy balante xaq, lépp yàlla nangul nu ko. ñu ngi julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa ala ali wal ashab, ndax weeru koor gi bu ñëwee ci ay tànkam la nu nekk, musuñu sax di génn ci ay tànkam, ndax jaamu yàlla gu ñu def rek ñu ngi ko wéer ci ni ko alxabibul Mustafa sallallahu alayhi wa ala ali wal ashab jàngalee. waaye weeru koor comme dafa nekk weeru murajaa, weeru révision wu alquranul karim, ñuy delluwaat di nafar alquran, di ko nafaraat ci jukki yi, waaye di ko nafaraat ngir jukki ci jukki yi lu defar jikko yi. loolu moom mooy li ëpp solo ci nafar gi ñuy nafar alquran. moo tax ñu ngi julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabi, ndax noonu la ko doon nafare weeru koor gu nekk ci kanamu jibril alayhi salaam. ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci seen tur, ci seen sant, di dellu si rek ci alquranul karim, waxu yàlla boobu nga xamante ni moom mi ngi ko wàccee ci weeru koor, def ko mu nekk suñu guidance, maanaam mu nekk yoon wi nga xamante ni moo ñuy jubal jëmale ci ngërëmam, ci sunuy jaamu yàlla yi nga xam ne gàll na ko ci sunuy loos, ak jaamu yàlla gi nga xamante ni dañ koy def ci kaw jaami yàlla yi ci ni ñuy jëflante ak ñoom. alquranul karim moo ci nekk suñu guidance. tey ñu bëggoon a fabe fanu tegee woon ci koor gee weesu, ñaan borom bi azza wa jalla ñu mottali incha allahu taala. ñu jël ñaari aaya ci suuratul baqara, aaya téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñaar, ak aaya téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñett. dinañu bàyyi Ghamidi mu jàngal ñu aaya boobu la ñu wax léegi di aaya téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñaar, ñu soog a dellu si. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. aaya boobule di aaya téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñaar boo ko gisee dafay mottali li ko jiitu ci alquranul karim ci verset yi nga xam ne ñoom ñoo jiitu. aaya téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñett, téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñeent, téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom. aaya yooyu li nga xamante ni dafay wax ci weeru koor moom la aaya bii di mottali. aaya téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom benn moom mi ngi doon wax ci
ngëneeli ñaan ak naka la ñuy ñaanee borom bi azza wa jal te weeru koor weeru ñaan la moo tax mu nekk ci diggante bi lii nekkoon ay règle yoo xam ni aaya téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñaar moom moo koy mottali aaya téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñetti ñu fàttali tuuti rek ni dafa doon wax ci weeru koor warugar gi nga xamante ni moom la ko yàlla def mu nekk warugar ci sunu kaw mu nekk warugar goo xamante ni tàmbaleewul ci nun dafa mel ni lu nu donnee la ci xeet yi nga xam ne ñoom ñu jiitu woon mën nañu wax sax ni koor dafa nekk loo xam ne moog doomu aadama dañoo ànd bi azza wa jal sosee nit ba bi muy wàccee alxabibul mustapha sallallahu alayhi wa ala alihi wal ashab di wàcce ci moom alquran di wax ci biir alquran jooju leen ni koor weeru koor farata la dafay wane ni koor daf ñu gunge depuis la création jusqu'à nos jours boo xoolee ni ko alquran waxee daf ni weeru koor dañu ko wàcce ci yéen koor mu nekk obligation nanu ko defee woon warugar ci xeet yi leen jiitu woon mais dafa am illa dafa am finalité du pour xiif du pour mar kese mais sunu borom def ni koor googu la ñuy def finalité bi moom mooy ñu am permanence de la mémoration d'Allahu azza wa jal maanaam mooy sunu connexion ak borom bi azza wa jal dootul dogati fu nu toll ci lu nu mënti nekk dañu nekk en connexion dañu nekk jokkoo ak borom bi sunu xel fees ak borom bi azza wa jal sunu conscience fees ak borom bi azza wa jal te loolu bu amee dootoo gis lu dul borom bi azza wa jal te boo gisul lu dul borom bi azza wa jal dootoo gis lu dul lu rafet dootoo wax lu dul lu rafet dootoo def lu dul lu rafet moo tax mu teeralee aaya boobule di 183 la'allakum tattaquun aaya bi nga xamante ni moom moo ci tegu di téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñeent borom bi azza wa jal mi ngi ciy teg cadre bi nga xam ne ci la koor ñëwee xam nga bu waxoon dama def koor mu nekk warugal ci yéen sunu neexee ñu bàyyi ba mu sedd ñu woor bu tàngaay bi ñëwee du nu woor sunu neexee ñu bàyyi ba ngelaw amul nu woor bu ngelaw amee du nu woor sunu neexee ñu tànn bis bi ñu woor du nu woor bis bee waaye borom bi azza wa jalla daf ko encadré daf ko wutal cadre daf ko wutal benn séquence boo xamante ni ci jamono la ko aj mooy weeru koor shahru ramadan weeru koor weer la ci biir weer yi donc weer googu rek weer woowu rek lañu am obligation woor ko fanweeri fan yooyu yëpp ayyaaman maadudaat mënoo weesu weeru koor gi la mu nekk ci lim mënoo yéesal weeru koor gi la mu nekk ci lim donc cadre temporel boobu la moom la yàlla di définir ci aaya téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñeent boobu la mais également mi ngi ci tëral woyofal goo xam ne indi na ko ci koor gi ci ñi nga xamante ni dañu feebar wala ñi nga xamante ni dañu nekk ci yoon di tukki mu wax ni kon ci téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom bi muy wax ni koor gi nga xam ne ci weer wi la am mënoo koo def lu yées fani koor gi mënoo koo def lu hëpp fani koor gi teggil na ko ki nga xamante ni dafa feebar teggil na ko ki nga xamante ni mi ngi ci aw yoon di tukki waaye teggi bi rek nekkul teggi ba faw daf leen ko teggil ngir ñu rattraper ko ngir ñu fay ko bis boo xamante ni feebaruñu bis boo xamante ni dellu si lañu ci seen ëtt moo tax dafay wane ni borom bi azza wa jal mi ngi bàyyi xel mu'minoon yi jullit ñi ngir bañ leen a teg loo xamante ni dafay indi xat-xat ci ñoom bu loolu weesoo nag ci la borom bi azza wa jal di duggee ci téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñett yi nga xamante ni
moom la Ghamidi jàngoon sànq. verset boobule nga xam ne mooy mottali li weesu woon dafay indiwaat ay dérogation yombalal ci biir koor gi. xam nga ci téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñett fukk ak ñeenti mi ngi ci doon wax naan ki nga xamante ni dafa feebar ak ki nga xamante ni dafay tukki kookule dañ ko teggil koor gi. bii nag yàlla dafay indi règle ci koor diggante way dencante yi ci biir kër gi, muy autoriser, muy may ñi nga xam ne ay way dencante lañ. waxuñu ñi nga xam ne duñu ay way dencante, ñi nga xam ne dañu nekk ci sëy bu dagan ñu def ko ci sharia ni mu ko tërale. ñooñu le ci biir weeru koor gi borom bi azza wa jalla dafay wax ci aaya bi mu ne daganal na ci seen diggante ñu jonjoo, maanaam ñu am li ñuy tudde le commerce charnel ci biir néegu sëy bi. lu tax? parce que dañu établir koor gi mu nekk abstinence, maanaam mu nekk jamono joo xamante ni lépp luy bànneex da nga koy woor mu xaw a jafe. mu am ñu xam ni dañuy laqatu di jote ak seen way dencante. borom bi azza wa jal delloo si leen ci cadre bi nga xamante ni mooy cadre légal, may leen bu koor jotee bu ñu dogee ba bi ñu war a jàppaat ci fajar gi ci diggante boobule am nañu sañ-sañu mën a jote ak ki nga xam ne moom mooy seen nawle ci biir néegu sëy bi. loolu nag dafa nekk jàppandal goo xamante ni borom bi azza wa jal indi na ko ci koor gi. dafay tekki ni daf ñuy indil benn sécurité, parce que gis nga bu alquran di wax naan ci aaya bi uhilla lakum laylata siyaami rafasu ila nisaikum hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. dafay tekki ni képp kenn ci ñaari way dencante yi dafa nekk sécurité pour moroomam, daf koy ëmbal suturaam, daf koy làmbal suturaam. sécurité boobule nga xamante ni moom la yàlla def way dencante bi ñaari way dencante yi nekk ko, dafay am impact sur le plan moral ci seen jikko, dafay am impact sur le plan mental ci seen xel, ci seen psychologie sax daf ciy am impact. ndax ki nga xamante ni sunu boroom bi bu daganalul woon loolu ci diggante yi, mën na am ñu koy jéem a wute ji feneen fudul ci seen biir kër, ndax ki ñu nekkal ci biir kër gi bu fekkee dafa topp ndigalal yàlla, keneen ki soxla ko te xëy na mënu koo muñ, kooka mënul topp li ko moroom ma di sàkku, kookee mën na dem ci biti wute ko feneen. loolu du sécurité ci sur le plan moral, du sécurité sur le plan mental. donc tranquillité dootu ko amati, parce que dina def loo xamante ni neexul borom bi, dina ko nëbb nawlem bi ci biir kër gi, te fu mu toll mi ngi waggar ngir bañ loolee mu def mu am ku ko xam. donc borom bi azza wa jal dafay intégrer la dimension sécurité morale, sécurité mentale, sécurité psychologique ci biir weeru koor gi, mais ci diggante way dencante yi. loolu aussi pour que doomu aadama bi nga xamante ni entité la boo xam ni léppam dafa lonkoo, entité boobule am équilibre boobule nag nga xamante ni bu fekkente ni dindi nañ ko ci wàllu sëy bi ci biir kër gi, mën nañ ko jéem a wutee ji feneen, ak conséquences yi mu am ci wàllu insécurité bi. tabaarakallahu duma sax sori ci commentaire yi, ndax ku nekk xam na ni ku def jéego dem feneen, leneen mën na la caa fekk loo xam ne doo ko bëgg. loolu moom moo tax ñu war a nangu ni borom bi azza wa jal ku nu xool bëtu yërmande la, ku nu xool bëtu jàppandal la. kon nag
ci aaya boobule foofu lañu ci yam ci tey wane borom bi azza wa jalla ni verset yi ñu njëkk a wax 183 184 185 186 bi ñaan la doon indi 187 bii di compléter yee ñu wax loolu lépp nag moom mooy les règles du ramadan moom mooy cadre bi nga xamante ni moom la borom bi azza wa jalla teg cadre boobu la nag mu wax tilka xududullah loolu moom mooy cadre bi yàlla teg cadre boobu la kenn du ko génn le temps weeru koor la le nombre de jours 29 la wala 30 bëccëg lay doon du doon guddi ku ko mënul teggil nañ la ko ku nekk ci weeru koor di tukki teggil nañ la ko ku feebar teggil nañ la ko ku dem ba amoo kàttan teggil nañ la ko wutal la compensation mooy fidyatu taam miskin boobu la muy wax ci aaya téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom benn bi fidya boobu la mooy compensation nourriture leel gi ngay leel ki nga xam ne miskin la amul lu mu dundee nga jox ko loo xam ne moom lay dundee bëccëg bu nekk loolu mooy cadre bi nga xamante ni moom la borom bi azza wa jalla teg bu fekkee nag ci wàllu dund ci biir kër gi la abstinence bi ci bëccëg bi ci guddi gi mu lewal la ki nga xam ne moom mooy sa nawle bi la lew ngir nga am sécurité bi ñu wax léegi sa xel dal te doo am looy tiit te doo am looy ragal te nga juboo ak borom bi azza wa jalla ba pare nga juboo ak nawle bi nga xamante ni moom nga bokkal kër gi kon nag mbokk yu tedd yi ñu ngi gërëm borom bi azza wa jalla di julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashab di ñaan borom bi yal na nu yàlla may dégg ak topp te yal na nu yàlla may ñu woor koor gi ni mu ko bëggee ñu am ci tuyaaba yi ñuy sàkku yàlla def jàmm ci sunu diggante def jàmm ci sunu réew assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب